seen santé. lépp lu ñuy seetaan dugal nga abonné wu nga laal cloche de notification bi te nga partage suñu vidéo yi dañ ko aimé. salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. waaye mooy oño soble boobu ànd ak xob yi ñu ngi leen di ziar bu baax a baax mu bokk ci lëjum yi baax lool nag te wax dëgg yàlla moom waxuma dara waaye gis nga xeeti saf-safal yi ñuy indi ci di ko jéggee ji feneen rek moom mii mën na koy wutu ci lu bare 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 te dañ koy jëfandikoo ci anam yu bari surtout mu boole ko ak yi ñuy jëfandikoo ni yi ñuy lekk nii moo xam ndawal la wala xeeti lëjum yi saf-safal lu ci baax lool te dafa ànd ak njëriñ yu bare bari am na ferñeent yu bare bari yoo xam ne tey day jëriñ nga am na ñoo xam ne dañ koy daggate noonu rek sax teg ko ci kaw ñi dañ koy mariner teg ko ci kaw ñi dañ koy boole li ñuy togg surtout baxalaale ko togg muy am njëriñ lool ndax lu bari ay ferñeent la te ferñeent yooyu ci la ñuy dëgg ci wàllu njëriñam yooyu surtout lu wàllu sàmm aar ndax fibre am na ko te fibre boobu mooy tax li ngay lekk di gaaw a res calcium it am na ko te calcium boobu it dafa baax ci wàllu yax moo tax ñi koy jëfandikoo jafe-jafe wàllu yax mën nañ ko bañ am magnésium it am na ko potassium it am na ko potassium boobu magnésium boobu yooyu yëpp dafa baax ci doxinu xol ci deret ji it am na fer it te fer boobu tax na it lu néew néew mu ngi koog moom fer boobu nag dana tax wàllu animé du la yomb am na ci vitamine A vitamine K vitamine G vitamine G boobu ak K boobu moom itam tax na lu bari njëriñ surtout ci wàllu yaram ak wàllu organes yi baax na ci trop phosphore it am na ko manganèse am na ko kon gis nga ko yëpp ak boo ko toppee sax bari na ëpp na ko yeneen feeti ferñeent yoo xam ne yu am solo la ci dundu doomu aadama moom soble werta boobu boo demee da nga ko ci fekk su ko dee bokk na ci yi nga xam ne tey da koy jëriñ mooy reesal lekk soo ko boolee ci li ngay lekk surtout wàllu ndawal gi nga toggaale ko jafe-jafe bi nga xam ne moom la am yëpp day wàññeeku te loolu defe naa ñi koy jëfandikoo xam nañ ko yoo ko booleeg sa yàpp togg ko da nga gis ne léegi jafe-jafe wàllu rees boobu loolu yàlla mën nañ ci def tawfeex ba loolu dana dem ba ci ñi nga xam ne sax dañuy bañ seen poids di yokk ñooñu moom baax na ci noonu surtout ñu def ko ñeex di ko naan kooku moom baax na ci trop mën na koy dimbale day aarit sàmm ndax antioxydant boobu maam ba tax na bu ko nit kiy jëfandikoo xeeti doomu jàngoro yu bon yooyu di tàbbi ci wàllu yaram ni ko soble bay defee bu mag bi noonu la koy defee moom mii surtout nag ci wàllu jafe-jafe lekk mu rees yi laal foofu surtout lu mel ni colon bi wala yu mel noonu yooyu su fekkee nit ki mu ngi ko boole ci li muy jëfandikoo mën na koy sàmm de ko aar ba tawat yooyu di ko laal yàlla mën na ko ci dimbale ba nga xam ne dana ci am jàmm. bu dee wàllu lu mel ne gis nga prostate bu fekkee nit ki da ko ragal amu ko mu di ko jëfandikoo boole ko ci li muy dundee mën na koy sàmm aar ba volume yooyu nga xam ne léegi mooy dal prostate yi ñuy jël yenn volume yooyu di néewi loolu it baax na ci trop. gis na sax même bu ko defoon moom itam supp noonu di ko naan baax na trop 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 ci wet googu koo xam ne gis na ne lu mel noonu da koy xaw a yëg mu di ko def supp léegi fajar ko rek léegi baxal ko rek léegi di ko naan wala sax mu tàngal ba mu tàng jër mu sotti ko ci ub ko ba mu kii mu sedd di ko naan baax na ci trop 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 ci wàllu prostate yi gis na ñi nga xam ne ba tey seen deret day way ñu it baax na ñoom trop moo tax sax toujours dañuy wax ne ki nga xam ne day jëfandikoo garab yi nga xam ne day dindi deret jooju di way na koy moytu bu mu ko jëfandikoo boole ko wala bu mu bëri xëy na ko boole ci lekk rek waaye bu mu ko fajoo comme ni may fajoo ci yeneen kon ñi nga xam ne toujours dañuy am deret boobu di way te loolu danay indi jafe-jafe yu bare bari crampe yeeg ba ci xeeti AVC yi sax day am ñooñu bu ñu koy jëfandikoo baax nañ trop ndax vitamine K boobu mu am da ci am solo trop bu koy jëfandikoo mooy itam moo xam boole ko lu may lekk wala li ma wax noonu mu def ko comme supp noonu di ko naan baax nañ trop ba tey vitamine K boobu muy wax moom moo tax mu baax trop surtout ci wàllu góom kon ñi nga xam dañu am ay xeeti góom yoo xam ne góom yooyu day na xaree wér nañ koy boole ci seen lekk buñ koy jëfandikoo moom it
suñu borom mën na leen defal tawfiq bu baax a baax ba jafe-jafe yu yàlla dina ko saafara surtout ci wàllu góom yooyu nga xam ne léegi day na xare yu kon nañ koy boole ci seen lekk ñi nga xam ne ba tey li ma wax dañu am jafe-jafe ci wàllu lekk mu reesit baax na ci ñoom trop ñu koy jëfandikoo moom soble boobu soble werta boobu baax na lool dina tax léegi li ñuy lekk di gaaw a rees mais li ma wax noonu surtout boo ko boolee ak ndawal yi nga xam ne day yéex a rees nga di ko boole moom di ko togg baax na ci trop ndax fibre boobu mu am moo tax day dimbale biir bi ci mu def li mu war a def mbàq mi wala butit yi dox ni ñu war a doxee ba tax lekk gi du fa gaare diir bu yàgg buy indi ballonnement ak seereek yu mel noonu baax nañu trop baax na ba tey moo gis nga ci seere ñi nga xam ne dañuy seere it noonu suñ koy jëfandikoo di ko boole ci li ñuy lekk moom it dana leen dimbale trop mën naa tax li ñuy lekk di gaaw a des ak lekk ko mën a doon nag yi mooy àndal yëpp su fekkee da nga am soble werte boobu fejar ko boole ko moom léegi di ko togg dina tax léegi jafe-jafe lekk mu rees yooyu mu ci doon am yàlla dana ko ci dimbale ba loolu dana tëj ba tey baax na moom soble bu werte boobu lool ci wàllu kaaraange yaram surtout kaaraange yaram parce que lu mel ni laaj wala soble ak soble bu werte bii ak yeneen yi niru yooyu dañuy am xeeti ferñeent yoo xam ne antioxydant yooyu ñuy am dañuy aar nit ki sàmm ko dañuy génnee sax doomu jàngoro yu tàbb ci yaram te dañ koy aarit ba nga xam ne tey doomu jàngoro yi du ko mën a jege loolu gis nañ ñu bari surtout ci waxtu yi nga xam ne day àgg ci jamono yooyu nga xam ne day wàllaate surtout grippe ba ci fi ñu toll nii sax léeg-léeg soj yeeg grippe yeeg sibir yeeg yu mel noonu bu ko boolee ci li muy lekk da koy sàmm aar ko te bu fekkee dafa tàbbi ci moom sax da koy dindi moo tax toujours ñuy digle ci lu mel ni grippe yeeg soj yeeg yooyu muy def supp boobu mu di ko defar di ko naan ñax mi baax na ci ñoom trop mën na koy dimbale ba sàmm ko aar baax na loolu ba tey ci wàllu bët surtout wàllu bët ndax mu ngi ci ferñeent yoo xam ne moom itam surtout lu mel ni vitamine A boobu dafa baax lool ci nga xam ne wàllu bët waa tax na su koy jëfandikoo mu itam yàlla mën na koy defal tawfiq ba jafe-jafe yooyu li laal wàllu bët gis-gis yu xaw a naqar yu mel noonu yàlla mën na koy defal tawfiq ba loolu mën naa dañ ñi nga xam ne ba tey dañu am jafe-jafe surtout nag ñi nga xam ne duñ gis guddi mooy lu mel ne ki ñuy bémpeen noonu it loolu it baax na ci ñoom trop buñ koy jëfandikoo boole ko ci seen lekk mën nañu dem ba loolu mën na soppeeku te gis nañ ñu bëree bëri ñoo xam ne tey lu mel noonu dañ koy def loolu di leen dal ci wàllu seen dundin waaye ñu topp yenn régime yu baax yi di ko jëfandikoo ba loolu dañ ndax gis naa ñoo xam ne demoon nañ ba di takk ay weer di jàng ba mënatuñ sax gis wante ci wàllu dundi boobu ci régime boobu ci lañ dox ba mu delluwaat fa mu nekkoon ñu daan gis li ñuy gis baax na it ba tey ci wàllu yax surtout wàllu yax baax na ci trop baax potassium boobu ñu waxoon ci gannaaw ak calcium boobu moom it vitamine K ba vitamine C boobu loolu dafa baax lool ci wàllu yax ba tax na su ko nit ki jëfandikoo loolu mën na koy sàmm aar ko bu baax a baax ba jafe-jafe yi nga xam ne mooy laal yax yi te loolu fu mu ne ñu am ci problème yu bëree bëri fu mu ne daal gis nañ ni ku daanu damm ni mu yombee di faux pas damm kenn xamul lu waay def damm te yàlla xam na ne bu njëkk bu ñuy dund gu dëpp wér-gu-yaram booba nit daanu jëll yoo xam ne wala ñu daane nit jëll boo xam ne dara du xew dara wante damay wax léegi kenn ñemetu am na ci yoo xam ne léegi ku ko def nit jëll yoo xam ne ku ko daane nit moom yaakaar naa ci saako lañ koy jëlee fa waaye du jógate te bu njëkk lu ne nga ko daan gis te booba dara def ko lu may dund gi dafa wér-gu-yaram donc te may ferñeent yi ñuy wax yoo xam ne dafa nekk ci wàllu yooyu kon gis nga ko ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo soble werte boobu mën na leen di aar sàmm leen ba jafe-jafe wàllu yax yooyu duñ ko am ndax vitamine yooyu mu yor ak yenn xeeti minéraux yooyu mu am day sàmm yax ba du am jafe-jafe ci wàllu damm li ma waxoon calcium boobu baax na it ba tey ci wàllu xol ndax su ko nit kiy jëfandikoo it mën na wàññi cholestérol te cholestérol boobu su ko nit bëri rek da ngay commencé gis ma am jafe-jafe ci wàllu xol ñu bëree ngi nii di jàmbat seen dënn yi jam wala point de côté wala crampe guddi yeeg yu mel noonu wala sax yeneen yooyu yëpp boo ko xoolee ñi am cholestérol dañuy am lu mel noonu dañuy am jafe-jafe yooyu loolu nag tax na bu ko def surtout nag mu def ko supp waaw moom bu ko defee supp di ko naan mooy jël légumes yi rek supp légumes yi boole ko soble wert boobu fajar ko waxal ko moom baax léegi mu di ko naan surtout mu di ko reeree guddi lu ko gën moom gisuma ko ci moom ñi nga xam ne dañu am cholestérol ñu jëfandikoo loolu
yàlla mën leen defal tawfeex ba loolu mën a dem ba dañ ci lu gaaw a gaaw te du am benn jafe-jafe ba ci wàllu yaram sax gis nga ni wàllu teen bi wàllu der bi nii baax na ci trop ndax ferñeent yooyu mu am ba ci ñii ngay xam ne da ngay gis sax seen tànk yi néew yi te surtout yi ma wax noonu loolu wàllu cholestérol yu bu yéeg boobu dana koy def wala sax yeneen xeeti tawat ba ci ñi nga xam ne sax dañu am ay méttit ñu métt yaram wuy métteeg yu mel noonu baax na ci trop bu ko defee supp noonu supp la jump te ko nant baax na moom trop baax na it ba tey ci wàllu animé ndax fer ba mu yoroon bu koy jëfandikoo da koy dimbale trop ba animé yooyu du ko yomb kon gis nga ko loolu ak yeneen sax yeneen te ni mu baaxee ci ñi noonu même jigéeni wérul yi loolu la baaxee ci ñoom ndax ferñeent yi nga xam ne da koy soxla moom loolu mu ëmb soxla ko bu koy fajar moom itam boole ko ci lekkam di ko jëfandikoo mën na koy dimbale trop kon gis nga ko lii ci wàllu dundin rek suñ borom bu koy jëfandikoo suñ borom mën na koy defal tawfeex ak yeneen sax xëy na ñu tënk la waaye moom dafa bokk ci yi ñuy dundee bokk ci yi nga xam ne dañ koy fajo nga xam ne du faju rek moo tax ñu ko jëfandikoo waaye dund bi ci la bokk jërëjëf